نحن أولاد تيجاني ينسيتان لين Tidjane TV نحن أولاد تيجاني ينسيتان لين Tidjane TV mooy sunu télé nañ ko seetaan mooy doxal mission Tidjane mbokk yi asalaamaaleykum rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay à travers seen Tidjane TV ñu ngi fii nag si Tivaouane ku ne Tivaouane nag ne fa tabarakallah Seydi Hadji Malick Sy Seydi Hadji Malick Sy nag muy koo xamante ni wax dëgg fa yàlla ku ñëpp bëgg ku ñëpp di tiitaroo ndax la mu liggéey ndax digganteeg ak yonentim ndax digganteeg ak nit ñi ndax digganteeg waa Tivaouane fa tabarakallah di leen ziare di leen nuyu waaye nag di bee suñu nuyoo suñu kilifa serigne babaccar Sy Mansour mu joxal ñu ko képp koo xamante ni fa tabarakallah mooy kilifa diine yi ginnaaw loolu nag ñuy ziare suñu réalisateur bu mag bi mooy Alpha fa tabarakallah ngeen ànd ak Baba Dia tey fii si Tivaouane ñu am ci mbégte lool teew ginnaaw ba ñu burdoo fukki fan yi tey ñu ngi si Tivaouane fas yéene def gàmmu fete suñu mawlid fa tabarakallah mu Seydi Hadji Malick Sy woote donc ñu fas yéene kaw ñëw dund ak yéen pour ñu ñëwagul wan leen image yi dund ak yéen moo ñoo xamante ni fa tabarakallah bëggoon nañoo ñëw mu ñëwuñu séddoog yéen image yi séddoog yéen activité ba ku mën a toog fi nga toog mën a dund lii fi am voilà ñu ngi leen di ziar bu baax a baax donc Alpha xam naa dañuy ñëw waxtaan ak mbooloo waxtaan ak taalibe yi ñoom it am nañ mbégte bëgg nañoo ñëw partager la ñuy dund fa tabarakallah xam naa dañuy ñëw def benn micro territoire doxantu waxtaan ak ñoom weccoog ñoom incha allah tabarakallah tey yéen a ngi seen chaîne Tidjane TV fa tabarakallah ñu ànd ak yéen fii ci Tivaouane donc fas yéene ànd ak yéen partager yéen li fi xaw fas yéene weccoog yéen xalaat bu ko defee rek koo xam képp koo xamante ni mënul woon ñëw toog këram fa tabarakallah mun ko ñëw mun ko teewee donc ñu ànd ak kenn ci taalibe yi donc ñu bëggoon weccoog moom ay waxtaan ginnaaw ba mu présenté woo wax turam donc lu ñu koy wax rek mooy ban yëg-yëg nga am tey c'était waa fii ci Tivaouane. waaw suñu yëg-yëg si Tivaouane mooy dañoo nekk ñun ñoo xam ni ñun doomu Tivaouane lañ. ñun moom fu ñu xam ni ay taalibe Seydi Hadji Malick lañ. moo tax ñu jugee fu ne ñii jugee yëmbal ñii jugee géejawaay. xam nga ñëw fii nii pour gàmmu si. ndax ñun moom amuñu kenn ku dul Seydina Mouhamed. moo tax ñun moom xam nga rek moo tax ñu def si déplacement ñëw fii nii pour mën a gàmmu si jàmm xam nga suñ paree ku nekk dem ñibbi. mbokk yi yéen a ko déggandoo géejawaay la jógee kon donc ça veut dire que ni képp koo fii nit réew boo xamante ne ñun ñi fu ne la ñuy jóge Dakar ñuy jóge Thiès donc ñëw rek ngir Seydi Hadji Malick Sy fa tabarakallah donc kilifa gi ñu ngi lay ziare ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax donc comme sa teewaay fii wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax donc question bi lay posé rek ginnaaw ba nga présenté wax sa tur wax yaay kan ak foo jugee donc ban yëg-yëg nga am fii sa teewaay ci biir Tivaouane. waaw sant rek ak kontaan rek parce que ku xool Tivaouane ren nga xam ne lii mosu fee am te dañuy ñaan yàlla mu gën a yokk rek waaw ca kaw ca kanam sëñ Babacar ak Seydi Hadji Malick moom am ñu seen fay quoi dañ leen ñaan rek ñuy gën a yokk suñuy. kon mbokk yi kon xol sedd na. oui guy kay maa ngi tudd Mamadou Malick mais kontaan naa trop waaw maa ngi sant bu baax a baax gàmmu ren gi moom macha allah. kon gis ngeen ni gàmmu ren bi am na satisfaction ginnaaw ba ñu burdoo bañ defee fukki fan burdu yi ñu ñëw fii ci Tivaouane kon xol sedd na. waaw xol sedd na guy moom ku ne sant nga moom koo làmb xolam saa yi fekk si frigo saa ñëpp sant nañ moom sëñ Ba yaa na yàlla yokk leere rek amiin yàlla bàyyi fii. kon am nañ mbégte bu baax a di weccoog yéen ay kàddu tabarakallah ginnaaw ba nga présenté woo dañu lay jox kàddu gi nga wax tey sa yëg-yëg sa mbégte ak foo jógee
ndax ku la xool xam na ni tey sa xol sedd na loolu moom ça se voit sa kanam. bu baax waaw di sant ñëpp di dolli sant yàlla ak yonent bi di tollanti si sama njofeel si Seydil Hadji Malick parce que Tivaouane moom ville la boo xam ne boo fi ñëwee wax dëgg fa yàlla li nga fiy yëg di ko sentir amul beneen ville boo ko mën a yëg c'est vraiment extraordinaire quoi contentement bi ñu am moom mënuñu ko mesurer. kon xol yaa ngi féex bu baax fii boo fi ñëwee da ngay sentir ne sa xol bi maanaam plaisir bépp bu mu mënoon am day faju yàlla boo ñëw ba dugg si xabru góor gu baax yi mooy maam Khalifa Aboubacar si ya radiyallahu anhu yàlla nañu ko yàlla fayal yokkal ñu leeram ñuy ñaan si barkeem fii képp ku fi ñëw rek li ngay ñaan yàlla na la ko yàlla may ngay ñëw mu teg la si yoon bu barkeel faj aajo yëpp ci barke alxuraanul karim wallahi kontaan nañ trop sax. mbokk yi ñoo ko déggandoo kii ku ko xool xam ne xol bi sedd na ndax nekk taalibe rek moo wóor nekk taalibe rek moo am solo ndaxte réew bu defaree rek taalibe ko defaral ndax taalibe la ca nekk dafa bëri mooy royukaay ndax mag ñi moom ku roy si ñoom rek fa tabarakallah da ngay raw da ngay doon beneen nit donc ban gis-gis nga am boo ñëwee Tivaouane fekk fi ñëpp daje ku ne jóge fu ne ñëw ci zawiya yi ñëw wasifa yi loolu ban yëg-yëg nga ca. waaw contentement rek ndax man dugg naa fi zawiya Maam El Hadji Malick Sy mais gis naa fa xeet bu nekk gis naa fa tarixa bu nekk maanaam loolu day wane ni Sénégal benn bopp la maanaam ñun ñëpp ñoo yam benn lañ mouridisme bi laayeen bi xaadir bi ñaseen bi tijaaniya bi ñun ñëpp ñoo bokk ci ki tax ñu bind ñu ci leeram muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ce qui veut dire Tivaouane rôle am loolu la boo fi ñëwee da nga fiy gis yar gis fi solidarité gis fi tamit mbooloo bi nit ñi ku nekk ak fi mu jugee ku nekk ak sa iman de iman yëpp ñoo bokk ci kiñ ko jëmale muy Maam El Hadji Malick di ko ñaanal yàlla yokku leeram di ñaan mu jël suñuy ñaan teg ko ci loxo yonent bi mu yeggali ko yàlla nangul ñu ko ci alxuraanul karim loolu kese macha allah ñu ngi kontaan si interview mbokk bi am nañ mbégte ci yow. ñoo la raw kontaan nañ ci yow bu baax a baax. ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay mbokk mi. ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. ñu ngi lay fay bu baax. waxtaan bu ñu am ak yow moo di ni ban gis-gis nga amee ba nga ñëwee ci gàmm gi gis mbooloo mi gis ginnaaw buur bi gis yitte yi gis pas-pas bu nit ñi am jóge fu ne pour ñëw fekkee gàmm gi ndax kenn ku ne boo xoolee kanamam nga xam ni mbégte la fi nit ñëwee yaakaar la fi nit ñëwee loolu yan kàddu nga ci mën a sànni. waaw mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen di siyaare leen wax na leen alhamdulilah dal ak jàmm ndax guddi gi guddi ak Seydina Muhammad la guddi gi liñ si def suñu bopp la guddi gi guddi ak li ñëpp la guddi gi guddi ak képp ku fi teew yaa ko moom ndax ñun ñëpp buñ ne guddi ak Seex ñëpp ñoo ko bokk ndax ñun ndaw lañ yéen itam ndaw ngeen ñu ngi leen di wax na la ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci rajo si télé bii nga xam ne ñu ngi leen di dalal si télé bii Tidjane TV ñu ngi leen di ñaanal yàlla yan na leen fi yàlla yàggal yàlla may leen fi wér ak wérle te télé bii yàlla mën na ko am na ko te sañ na ko yan na yàlla dafa leen jàmm te defal ñuy sutura loolu ñu xewal ndax guddi gi mooy guddi ak Seex guddi gi mooy guddi ak Khalifa Ababakar guddi gi mooy guddi ak Seydi Hadji Malick guddi gi mooy guddi ak ñëpp kon nañ fexe képp koo xamante ni yaa xam foo mëntu jógee na nga xam ne yow la nga jógee ko sa kër ngir lan ngir màggaay yenent bi ngir màggaay Seex ngir màggaay yàlla ngir màggaay sa bopp fexe nag nañ góorgóorlu si yàlla nañ fexe góorgóorlu si diini ji nañ fexe góorgóorlu si lépp si lu baax yenn yàlla jàppal ñi suñu jàppalee dañu ne dana baax suñu jàppalut dara du fi ne kon nañ fexe jàpp ku si jàpp ku ne incha allah la nga bëgg da nga ko am ndax guddi gi mooy guddi ñëpp guddi gi mooy guddi Seex bokk bi ñu ngi lay wax na le ñu ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi lay ñaanal Seex si barkeb salatul faatiha lépp loo xamante ni def nañ ko fi yan nañ ko gis si barkeb Seydina Seex si barkeb guddi gi ndax guddi Seydina Muhammad loo si def da nga ko gis guddi gi mooy guddi ñëpp kon nañ fexe góorgóorlu nañ fexe roy si yenent bi nañ roy si yàlla suñ ko defee incha allah danañ ko gis bokki télé bi
ñu ngi leen di ñaanal ndax su suba léegi man may wax ak yéen ñi ndaw la te ñu ngi jooy ko fii ba Kaffrine ñëw fii si guddeeg Seydina Muhammad ndax guddeeg Seydina Muhammad photo bii ma leen di wax na leen photo bii démb ba ma ñëwee fii si Tiwaawan démb ñëw naa ba ma yegsee ay 4 heures ba ma yegsee ba photo bii nii ngeen di seen photo bi ngeen di seen ba ma yegsee fii si télé bi ñëw naa am ko lu yomb guddi gi kon ku ko yombal yombal nga loo xam ne ni naka su noonu guddi gi ku ko màggal nga loo lu yenente bi màggal nga sa bopp kon lépp luñ si ñaan yan nañ ko am si barkeb salaatul faate si barkeb bés bi kon mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm màggaak guddi Cheikh Ahmad Tidjane Cherif képp koo xam ne ñëw nga pour lan pour ngir ngi gàmm ngir jëm rasulullah ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw si tekk teranga ñu delluwaat si tekk teranga suñ ko defee lu ñu ut si fii daanañ ko am si guddeeg Cheikh gi waaye suñ ñëwee nudu noonu daañ am nagu su noonu guddi gi loo si def da nga ko gis ngir lan ngir màgga Cheikh Tidjane Cherif radiyallahu taala anhu kon nañ fexe ñaan yàlla lépp luñ ci ñaan yan nañ ko am si barkeb salaatul faate si barkeb xayrul alamin bokki téléphone ñu ngi leen di ñaanal yan yàlla dafa leen jàmm dafa leen tawfiq dafa leen taysiir si barkeb xayrul alamin si barkeb salaatul faate si barkeb guddi gi si barkeb allahumma salli ala sayyidina muhammad lil fatih lima ulqa wal qatil ma sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadri wa qadar masih inna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun fi dunya wa salam ak mucc wa salam ak xewal wa salam ala muslimin walhamdulillahi rabbil alamin yéen yàlla defal leen jàmm barke salatu fatiha mbokk yi ku ko dégg rek xam ni xool lay waxee ku ko dégg jàngaat kàddoo mi nga xam ne ay conseils yu am solo la fi joxe boo xool xam ne suñu mbokku taalibe bi am ma yëg-yëg ci li mu ñëw te gëm na la mu doon te loolu rek yaakaar naa moo nekk ci fii ñi fi nekk ñëpp fa tabarakallah donc ñu continuer ak yéen ba léegi rek nekk ak yéen di leen wane di leen jox loo xamante ni lépp moo xamante ni moo ngi fii ci Tiwaawan mu dëkk bu sell bi donc pour séddoo ak yéen mawlud bi séddoo ak yéen gàmm bi ndax moo nekk ci nu wareef